yéen a ngi teewlu ci Saabal Tomb Net ak ci Saabal TV. yéene kaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof. Saabal Tomb Net. mbokk yi teewlu Saabal Tomb Net dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof. tey la alxames ñaar fukk ak juróom ñaari fani kori atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent alxames fukk ak juróom ñetti fani mi atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett te yemoo ko fanweer ak juróom ñaari fani cooroon saabal xëy bind ci xëtam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fes ci boppu xëti saabal mbooloom F24 ngi ñaawlu fitna yi ñu seetlu ci réew mi yépp rawatina ci kër Ousmane Sonko ci Ziguinchor fukk ak juróom jàpp fukk ak juróom benn mai atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñett am na ñetti nit ñu ñàkk seen bakkan ak ay yàqu-yàqu yu bari boole ci ñu amee ay gaañu-gaañu lii mooy guuta gi nguuru Macky Sall dugal réew mi te lépp nekk ci seen ndoddu du samay kaddu yi waa F24 la yu ñu fàttali jamono ji waxatuñu waxi jàpp Ousmane Sonko ci mbiram mi dox digganteem ak Adji Sarr dàmpkat ba woon waaye teewul ndawi Casamance yi ba léegi ñu ngi ñàkk kër Ousmane Sonko ci bëcc Salamu Ziguinchor bu nu sukkandikoo ci yenn ndawi saabalkat yi fa nekk xeex bi wàññi ko nag ginnaaw ay jàmmarloo yu metti diggante ndaw ña ak takk der ya kaddu yi njiit réew mi Macky Sall yu mu yëkkati di wax ne danoo war a taxaw ci xew ci mbaalu jokkoo yi moom njiitu réew mi Macky Sall ba muy jiite taxawaluk ayu bis bi jëm ci xarala wax na itam ci xew-xew yi am ci mbaalu jokkoo yi nee na muy yàqute gu ñu war a taxaw mbokk yi lii mooy taxañu xibaar yi bees ko teqarñee xibaar yi day daal di buur nu ñaanalante Xaadim Bamba Daaru moo nekk ci xarala gi soxna Nogay Jeng ci lootaabe gi. mbokk yi dalaat leen jàmm ci Saabal Tomb Net ak Saabal TV nu leen di jaajëfal ci seen ànd ak Saabal saa su ne nu door xibaar yi ak lu soxal kaddu yi Macky Sall yi ñu doon wax sànq ci li gën a fes ay kaddoom moom njiitu réew mi ne danoo war a taxaw ci xew ci mbaalu jokko yi njiitu réew mi Macky Sall ba muy jiite taxawalu ay bis bi jëm ci xarala wax na itam ci xew-xew yi am ci mbaali jokko yi muy yàqute gu ñu war a taxaw muy wax ne danoo war a taxaw ci ñaawteef yi am ci mbaalu jokko yi jamono ji noo ngi dund ay xew-xew ci jëfandiku yi ak wax yu wérul yi maa ngi woo saa Sénégal yépp ci ñu am matuko jëfandikoo lënd gi ci anam guy jariñ gu tege ci àq ak yelleef ku nekk lënd gi dana ko war a jàppe niki jëfandikukaay gu baax guy boole nit ñi waaye warul nekk luy joxe mañeel yàq xibaar ak fitna guy wéy nu wéyal xibaar yi Serigne Xaadim Bamba Daaru wax ci lu soxal mbooloom F24 janoona ak caabal gi ci fukk ak juróom ñaari fani mai atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñett di àllarba ji nu génn yëkkati nañu fa ay poñ ñeel mbiri Ousmane Sonko go jongante njiitu réew yi atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñeent ci ay leeral yu gën a yaatu nu ànd ak Serigne Xamsatu Fall. démb lañ doon janoo ak saabalkat yi ñoom mbooloom waa F24 ñu ngi ñaawlu itam fitna ñuy seetlu ci réew mi yépp rawatina ca kër Ousmane Sonko ca Ziguinchor fukk ak juróom benn fani mai atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñett am na ca ñett nit ñu ñàkk seen bakkan ak ay yàqu-yàqu yu bari boole ci itam am ñu amee ay gaañu-gaañu lii mooy guuta gi nguurug njiit réew mi Macky Sall dugal réew mi te lépp nekk ci seen ndodd di li ñuy fàttali bu dee lu ñeel jongante yi njiitu réew yi ñu dëgmal atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñeent ñu ngi naqarlu yéene njiitu réew mi Macky Sall ji kenn mën loon nangu jëm ci ñetteelu kay ak singali gi muy def ci njiital Pastef di Ousmane Sonko bëgg koo jaare ci yoon rax ci dolli itam di jàpp ay farandoom waa F24 posé wu nañ ci ndaje ma ñu doon amal démb di xamle ni fépp fu ndoxal gi jengee ak saa su nguur gi fitnaale awas ki am
aw askanam loolu day fipp rek lay jur moo ne day mbootaay gi jàpp na ni su Macky Sall fësloon ak ñàkk bokkam waaye itam bàyyi jàppee fi ci na mu gën a gaawe dakkal itam xoqatal ak toroxal ges di teg ci kaw Ousmane Sonko ànd itam ak yombal ak jàppandal teewaayam ci àtte bi waaye di àtte bu maandu te jaar yoon dina dalal lu bali ci réew mi yàq yu bëri yi déegi ak jàpp yu bëri yi boole ci ak ñàkk ak àq ak yelleefu nit ñi jàmm ji muy nar a ñàkk ak pataaralu njiit réew mi Macky Sall ak càmm gi di li F24 xamle ñoom waa F24 ba tey jaale nañu njabootu ñi faatu di itam di sàkku ci ñoom ñu ubbi ay luñutu ak càmbar lu waral seenug faatu sàkku ay luñutu itam ngir xam ñi laale ci yëf yi ak daan yées leen war a teg di woo waroom xam-xam yi ak ñi yor kàddu ñu bañ a nopp ci xew-xew yi bay niru ñi dañ cee ànd di leen woo itam ñu amu ci jàpp lépp lu indi jàmm te lalu ci dëgg te dëppoo ak li F24 ak askanu Sénégal di xaar ci ñoom di woo ma réew yi ngir ñu gën a taxaw booloo ci gox yi ak gox-goxaan yi ci ngir waajal feeñ yi ñuy waajal ci fan yii di ñëw te ñu cay seenu Macky Sall nangu tomb yii ci seeni sart di lu ñuy fësal. Sëriñ Xamsatu Fall gayndeg lislaam noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax nu wax ci lu soxal mbir moomu ba léegi Ziguinchor ba léegi kër Ousmane Sonko ñag ba dañagul takk der yeeg ndaw ña taxawlu nañu nag xeex ba xëy na as ndiir nu ànd ci ak Sëriñ Mor Mbaye ci ay leeral. jamono ji waxatuñu waxi jàpp Ousmane Sonko ci mbir mi dox ci digganteem ak Adji Sarr waaye teewul ndawi Casamance yi ñu ngay wëy ba léegi nag di ñàkk kër Ousmane Sonko ca bëj saalumu Ziguinchor bu ñu sukkandikoo ci yenn ndawi saabalkat ya fa nekk xeex bi wàññeeku na bu baax a baax ginnaaw nag ay jàmmaarloo yu tar yu metti ci diggante ndaw ña ak way takk der ya nuy fàttali ni ci altine ji laata àtte bi ci diggante dàmpkat ba woon Adji Sarr am na yenn woroom xam-xam yu wax ni daal waroon nañoo jàpp nag Ousmane Sonko indi ko ci doole ci attekaay bi ngir wéyal atte bi li lu maître Kalidor li doya dal wax ni daal attekat bi joxewul lenn ndigal nag ci ñu jàpp Ousmane Sonko loolu lañu war a wax ñépp xam ko wax na kàddu yooyu nag ginnaaw ab janoo bu mu amaloon ak waa Walfadjri seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb net sunu mbokku sëñ Mor Mbaye saabal tomb net noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax borom gànjuru wolof nu wax ci tolluwaayu réew yi ba tey la ñuy wax Yewwi Askan Wi xamle na feeñu gu mag gu ñu war a amal ñaar fukk ak juróom benn fani mai wii di ñëw nu ànd ci ak Serigne Dame Bamba Dieng ci ay leeral. lëkkatoog Yewwi Askan Wi xamle woon nañu ab doxum ñaxtu bu ñu waroon a amal fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai bis boobu nag dañu ko mujj soppi jàpp ko ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai bu nu sukkandikoo ci kilifay lëkkatoo gi wax nañu ne sababu feeñu gi moom njiitu réew mi Macky Sall dafa bëgg a faagaagal ay wujjam yi gën a mag nun jàpp nañu ab doxuk ñaxtu ci réew mi ak ci bitim réew ñu bari itam dinañu ko teewe doxum ñaxtu boobu dinañu ko def ndax amul lenn lu njiitu réew mi Macky Sall def tey ngir dalal askan wi di li Déthié Fall xamle ci seen janoo bu mu doon amal ak saabalkat wi te Yewwi Askan Wi doon ko def njiital languk politique gu PRP wax na ne feeñu gi dina am ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai wii di ñëw Yewwi ñoo ngi xaar ay tàndareeti saa Sénégal ngir nataali fés ci àdduna bi ngir jëflantekat yi xam ne njiitu réew mi Macky Sall saa Sénégal yi wàcc nañu ko di li mu xamle Déthié Fall badd na ab bataaxal njiitu réew mi Macky Sall moo ngi koy ñaan mu nangu taxawaay bi nga xam ne njiital Pastef li am na ko tey moom njiitu réew mi Macky Sall am na taxawaayu njiitu réew bu nu ko nangul waaye nag dina jeex ci jongantey tànn njiitu réew mii di ñëw waaye itam moom Macky Sall war naa nangul taxawaayu ku jëkkat bii di Ousmane Sonko mu bëgg ko wala mu bañ ko moom kenn la ku ñu am yaakaar njiital Yewwi Askan Wi yépp ñoo ngi koy jàppale te taxaw nañu temm ngir jàppale ko Dame Bamba Dieng ngir saabal. Dame ma demoon géej noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax nu wax ci li jeexal xibaar yi mbokk yi soxal ba tey yëngu-yëngu yi biir réew mi langu politique gii di PIT dafa bëgg diisoo guy defar tey boole
sama nijaay Serigne Asbil Kane. li ñuy wax parti de l'indépendance et du travail PIT ci tiitaange gi ñu am ci tolluwaayu réew mi ña ngay sàkku ci ñëpp ñi jàmm ak yoon ñor ñu defuk diisoo guy defar tey boole ñu fare ci langi politique yi kuréel yi askan wi ñu yëngu ci wàllum koom ba ci kilifay diine yeeg kilifa aada yi. ci ab yëgle waa PIT ci seenu jëwriñ ju réy ña ngay xamle ni tolluwaayu réew mi ëppee loxo li ko waral di ay feeñ yu amul àpp ak jeexital yi muy jur. feeñ yooyu ñuy amal ci goxi réew mi ay yàq alali jàmbura ci tukkee ci jëfin yu ñaaw ba bakkante ci rot rawatina ci ndaw ñi. jëwriñ ju réy ju PIT mi ngi ñaawlu ba fu ñaawlu yem jëf yu ñaaw yooyu te ñaan mu dakk muy wane jaay doole te li ci gën a ràññeeku su weesoo buntu xataal gi mooy di tegi ñaaw teef ci ñépp di jaxase xel yi te duñu ko teg ci mukk ci yoon te fi mu jëm mooy yàq di tabax réew mi. Asbil Kane Saabal. sama nijaay sëñ Asbil Kane sa kàddu yooyu yi moo jeexal xibaar yi digg bëccëg yi ci saabal tomb net ak saabal TV nu lay jaajëfal bu baax a baax tey jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ni jàpp nañ ci xibaar yi ba mu yembu tàmbaleeku ca gëstukat ya Sëriñ Fàllu Silla Njaatige moo nekkoon ci bopp gëstu ga di jaajëfal tamit bindkat yi ak toppkat yi ak dawalkat yi jaajëfal soxna Noga Jang mi nekkoon ci lootaabi gi ak Sëriñ Xaadim Bamba Daaru mi nekkoon ci xarle gi ci kàddu gi mbokk yi seen mbokk la woon Baara Gueye nuy ñaan sunu boroom def jàmm ci réew mi ak mbooleem réewi àdduna si waaye jàmm nag des kay suuxat. xare woon ci teewlu gi itam mbokk yi cant ngërëm ñeel na leen dig daje ci yeneen jotaay xibaar ci saabal la. jërë ngeen jëf nu yend ak jàmm nag des koy suux. mbokk yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat ñu yendoog jàmm jërë ngeen jëf. ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci àdduna si jàmm nag des koy suuxat.